lolo mo indi jël cadeau bi ñu ci jéggulu bax monsieur le maire yaay sama nijaay xam nga ko ma leen ni yeen ñepp di wax ci tour dekk bi di jaajeufal nak délégation bi di jaajeufal bu baax inspecteur ndax yaakaana inspecteur bu inspection académie ci ligéyam bu rafet lolo déplacer monsieur le ministre bu mu ñew fi tay ndax ñun xam nañ ni conseil des ministres ngeen yandu kon xam nañ ni journée bi chargé na ci yeen trop mais gis nañ taxaway bi nga xamné taxaw nako ci depuis bi affaire bi amé depuis dem ba tay kon taxaway bu rafet bobu ak coordination bi nga xamné amna lolo tax monsieur le ministre man fe tew tay ñuy jaajeufal baax monsieur madame le gouverneur gouverneur ñu ngi lay nuyu yow tamit di la jotali suñu nuyu go yobul ko kilifa yi di rafelu tamit teway monsieur le préfet di département ak sous préfet fekke amna ku ko fi tewal di jaajeufal suñu commandant bi tamit wax deug yalla mom tamit gis nañ taxaway bi nga xamne taxaw nako ci depuis dem avant ñuy ñew ak bi ñewé ndax xibar bi muy am ñun fekku ñu ci suñu liggéey kay lañu fekkon kon lool dañ koy rafet lu baax di wax nak depuis dem dañu dund lo xamne ci histoire tasset fi musu fe am ci lima yaakar ndax ñun nenañu amul ci luñu fateliku waye suñu mag ñi tamit muy suñu papi ak suñu mam yi nenañ ñom tamit ci seen fateliku lool musu fe am muy mbir mu metti mo xamne dembu tim sa ñetti dom robu ndo len ci ben instant bo xamne dañu jogon di sakku ci xam xam yalla def ñewatu ci seen kër ñu raw len ci anam bo xamne anam bu metti metti la mu nek lo xamne luñu tiss la ñu sentir ci nak ben mbir mo xamne mënu ñak diko wax ndax sank dafa am oustaz lu mu wax am lu chef de village wax ñom nak ci loolu lañu tété motax li xew yépp xew moy ken gis nañu mbir bi mu amé dal bi nga xamne mom la nit ñi am ndax li amna dëkk yo xamne bu doon fa la amone bo laté ana chauffeur bu duñ la wax mu ngi gendarmerie kon fenen lañ lay wax la nek xalé mënu nañu taal mënu nañu yëkëti ay jaasi daw gori mënu nañu def yenen ak yenen mais gis nañ loolu lepp amul kon loolu yar la bi nga xamne mom lañu yar ñi nga xamne ñom ñoo nek ci dëkk bi waye nak ñi nek ci dëkk bi nenañu dañoo sonu ndax affaire bi dafa metti té li ni nekul bi yoon rek la mësu am digënd bobu motu 100 mètres lu motu 100 mètres loolu li moy 3ème fois accident mortel difa am té accident mortel bi bi mo ci gëna metti mais amon na fi amaat fi ndax suñu mam amadou gounaka ba légui ñu ngi koy joy noppé guñ ko fofu la ko auto mbeuké won ci distance bobu la suñu frère suñu xarit ñu yarando ak mom magando ak mom sama jaay fu la ko auto mbeuké won daw mo tay mu ñak bakanam ren ji ñu mbakar suñu ñetti xalé ñu ñak seen bakan té ba paré dañuy sentir ci biir accident yi am dañuy gis ciaganté yo xamné da ci am té ciaganté yoy liñu bëgg monsieur le maire nañu dimbali ngir yalla ciaganté yoy nañ ko safara fi li nga xamné loolu lañuy gis fi moy dañuy gis machine à chaque fois dañuy jaar fi daw ay xel yu metti machine yo xamne ken du am cortège du am ken du am cortège du am dara lu len accompagner te dama yakar de machine ci sécurité routière bu man en tant que conducteur professionnel ma def formation professionnelle ci sécurité routière bokku na ci machine warul daw ci bir deuk sans convoyeur kon machine bu waré jaar ci ab deuk dañ ko wara convoyer bu mu genn deuk bi mais diganté tasset peul ak tasset ak tasset centre ak fi nga xamne fa la école bi nek dañu gis ne machine dañ fi jaar te dañuy daw lu bari te li ëpp heure yi fi jaar day nek heure bo xamne nit ñi dañuy nek ci rebord tali bi ñu gis ne bi yon accident bi amna fi de mais mënon na gëna metti ndax ñi dekk tasset Ablaye Ndongo xam ngeen ne heure bi élève yi di wacc ci CM bi wala heure bi ñi gëna récréation di dem di duggi tasset pour ndeki ji wala dara xam ngeen ni bu doon ci période bobu la amone ay téméré téméré nit ñom ñoo fay dé ndax ay juni juni nit ñoy topatali di dugg bi tasset bu fekkon drapage bi ci la amone kon doon na gëna metti kon ñuy wax monsieur le maire liñu bëgg moy fi machine bu fi jaarati nañ ko convoyer ñom amnañu moy mëna dem jël ben 4x4 bu sen tracteur yi waré déplacer wu 4x4 bi jitu tracteur bi top ci suko défé chauffeur bi dina dawal ak discipline ndax ñun liñ jang ci sécurité routière moy dañu gis sénégalais yi affaire de esprit la nit ñi day melne sen xel yi kenn du xam lan mom mo ci nek té dañu gis ni bu fekkon dañ ko organiser won ji yi di am ni yépp mënon na ñaaka mais nit ñi tank gisuñ li leen di sanctionner sen kanam lu leen neex loolu lañuy def mais buñu xalaaté ne buñu démé li sanctionner leen rek loolu mën na ñak kon nak loolu bëgg nañ ngeen jël ci ay mesure bu baax ndax ñun bëggutuñu suñuy xalé ak suñuy jur gi di génn fi auto yi di leen fël ay machine di leen fël yoy yëpp di leen fay kon nak liñu bëgg moy loolu nañ ñu dimbali gor gorlu ci dimbali ci machine yi buñu jaar fi ñu leen convoyer même yi dem ci carrière yi ak yoy yëpp gis nañ buñ fi jaar kenn du leen convoyer ñu leen neex lañuy dawé loolu nak bëgg nañ ñu gën ci baye xel baax baax ñu leen nuyuwaat di leen ziarat di contanat bu baakha baax ci monsieur le ministre di la ñaanal tamit ci liñ la wolu wat denkat le ministère bi yalla gën la ci may ndam bu baakha baax
di jaajeufal monsieur le maire nga xamne mom moy premier magistrat de la ville nek suñu nijaay tamit ñu ngi jaajeufal ba assalamu alaykum wa rahmatullah Jobas TV ci bari wertu disen abonné ci Jobas TV ci bari wertu